mu e de be kuma na ne man cogo la ten wa. Noura nanga def. waaw papa. waaw. Ana. waaw ndijaay. maa ngi ñëw. waaw Michel maa ngi nii. waaw. yow yaay togg ay bés bi. waaw samay bés la. dama bëgg a añee ceebu ganaar midi. waaw maa ngi gaawantu. jërëjëf jàmm. war naa nettali sama yaay lépp du sama papa wax Anna. yaay papa dafa bëgg Anna togg ay bis. nga ne lan teeyal wóor na ma ni sa baay du lekk añ bi balaa looloo am dina jaar sama kaw jàll xam naa li may def. waaw kay yaay topp si yow ma rek. laa yaakaar rek. la. yaay lii xëy neex na. waaw sama doom maa ngi togg añ bi. sa papa moo wax naa ko toggal ceebu ginaar bu neex bu saf-saf bu amul fenn. yaay dina lekk ba suur hein. waaw dina lekk ba suur. ceeb yaay may ma ñam tuuti. ni nga bëgg ëpp la. yaay baal ma. am. ndax neex na. yaay neex na torop. waaw. sama yaay. waaw. wante yaay maa ngi génn tuuti. foo jëm. déedéet maa ngi ñëw léegi. yaay xool ma beral ma loxo xam nga gis nga de. bul tiit dinga am. jërëjëf yaay hein. du dara. la. Misela lala mi ngi nii tey sama jëkkër dina lekk ba suur. Sandrine looy def nii lu tax nga dindi añ bi nga defee sama jëkkër. yow da nga am jëkkër fii. lan ngay wax nii rek. maa ngi wax ak yow dafa mel ni déggoo ma waaye dinaa la ko waxaat ba mu dugg sa noppi. Michel mii maa ko moom man rek bëgguma nag nga di ko jox sa lekk yu bon yooyu. yow da nga yaakaar ni yaa ko moom bul fàtte ni yaa ma fekk ci kër gi. léegi nag dangaa mus a gis loolu. nga ne lan xamoon ni man maay awo bi bul yaakaar lan lay def ci kër gi. dalaa takk nga ñëw fekk ma fi. danga reetaando xool ma xanaa gisoo ma yow man la gis man la bëgg ca samay togg moo ko neex
léegi nag bëggatuma nga koy jox sa lekk yu bon yi di ma sonal. la neex rek ngay wax wóor na ma ne da nga dof wallaahi. yow dëmm nga dangaa yaakaar ni gisuma li ngay def sa togg gi ndax bëgg koo rey léegi defal ci sa bopp bi ne fii maa fi togg léegi di ko jox muy lekk léegi yow am nga soxla nekkat di lijjanti sa mbiri sa doom ju dof jooju. saa yi boo xëyee yaa ngi may def lu metti ba ngoon ba léegi nii tey jii tey laa lay war nag sama bopp tey dinaa la dóor ba ngay bëgg di tey yow mi réew bay bëgg di xoolal ma kii dimbali ma bu damm sa baaraam yi yow loo yaakaar yow maa lay teg sa place. déedéet xaaral loo xalaat xoolal ma kii. lii mooy lan nii. yéen ñaar la ñuy dégg ci koñ bi mun leen ma dimbali ngeen def ndànk lu xew. Michel Sandrine mooy xuloog man ci kër gi boo demee xoolal dafa tuur añ bi ma la toggalool. gëm nga loolu nijaay kii fiir moo koy bëgg a rey ndax li ma la toggal li la neex. yéen a ngi coowoo ci añ bu neexul bii Anna yaa mag Sandrine mën ngaa mën a téye sa bopp. Michel bàyyil ma nettali la bugguma xam maa ngi génn kër gi ndaxte mënumaa lekk ci kër gu amul jàmm dama jaaxle. waaye Michel bugguma ngeen wax ma dara. defal ndànk yaa ngi yuuxu te dangaa xiif bul mel. mën ngeen lekk seen añ bi ndaxte amuma jàmm ngir lekk ci sama kër loo leen bëgg. déglu ma bul def loolu bun yàq lekk gi ndax kii am na ñoo xam ne dañoo xiif te amuñu lekk kaay toog añ ba suur bul taxaw fii kaay baal ma kaay tey li nga gën a bëgg laa togg tey. Michel toogal. Michel gis nga li nga gën a bëgg lépp laa togg ba pare nga ni lekkoo xam nga ni loolu baaxul. xaaral ma tibbal la nga añ moom ak yaayam ñu xaar. yaakaar naa ni mératoo. déedéet sa añ bi moom neex na de. jërëjëf nijaay. ba ngoon. waaw. bu taal ba ngoon. Mano. Michel. waaw. maa ngi doon seet léegi pour ñu dem añi ji. añ. waaw. xam nga ni sama kër laay añee bés bu jot. waaw dëgg la. yenn saa yi kay baax na ci ñuy añandoo day gën a dëgëral xarit gi. dëgg la xoolal léegi li fi xew bi ñuy pare noppalaku. waaw waxal. maa ngi dem sama kër bëgg añ. ma fekk sama ñaari jabar ñuy xuloo ndax lekk. waaw lekk. nu mu demee. li xaw mooy dama waroon a lekk togg aaw bi. ma bàyyi ko fi dem lekk bu ñaareel. xaaral mais li ngay def baaxul. da ngay xajale. xalaat nga ni ana di mere. loolu du dara dana jeex. xaaral yaakaar nga ni mën nga leen bëggandoo. damay bëgg a bëggal ñëpp maa ngi jéem lu ma mën sama waay. Michel waxoon naa la ko. Michel waxoon naa la ko lan moo la xiir ci ñaari jabar sax. li ko waral bari na. jigéen yu bari ñu ngi ci mbedd yi di taxawaalu di ut jëkkër. man ma jël leen ci sama kër ñu nekk samay jabar. nguur gi daf ma war a sargal. ndaxte dama wàññi jigéen yi sëyul. sa dëgg nga ne lu tuuti dama am fayda. xaaral yaakaar nga ni jigéen ñi ay fowukaay lañu. ba dëgg leen di dugal ci kër lu la neex def. dañu am xol. gëmma jigéen bu amul jëkkër moo gën jigéen bu am jëkkër di sonn ci biir këram. ñàkk kersa doy na. bàyyil mbirum jabar yu bari yi. baax na ci man. baax na ci jigéen ñi. lépp baax na. bëgg naa la gëm waaye mën tëjal waaye bu la neexee.
dugg na waa gaay Joe maa ngi dem dangay dem wala dangay dem daa am lu may def damay dem ngir ma ñibbi ngoon sama kër boy yow xale nga léegi wala xaaral ñu def benn mbir nga dem lan la yow déggoo wolof jëlal sama bos jëlal sama bos yow la rek toppal fële ay my boy xoolal boy bi caaxaankat la dafa bëgg dugg ci mbir mi te xamul ni mu demee ndax man na xam nga ni nopp naa la man tamit maa la raw xam nga ni yow laa bëgg nijaay dinaa la bégal ba nga yëg ko ci sa xol nijaay nijaay suba ndax duñ dem géej loolu nga bëgg ndax ñu wéet ñun ñaar rek bu la neexee nee waaw waaw oh dafa metti Michel dama laa jël si ngir ñu dem tëddi maa ay bés bi oh dama ko fàtte woon ana yow dangay taylu wala gisoo ni danoo jàpp dangaa fiir ba mu ëpp tëj ñu sànni ni teeyal waxaguma ak yow sama jëkkër laay waxal ba pare del wax ak yow sama jëkkër doy na Anna damay seetaan sama émission bi ma neex léegi dinaa jaar ci yow beneen bis fanaanal jàmm yow Michel fanaanal jàmm yow Michel yaa wax nga ko bu baax nan laa la def Michel lu tax nga ni ma def lii juróom benn weer ngi ñëwatoo sama néeg doo lekk li may togg lan laa la def xanaa duma sa jabar man tamit yow mënoo nopp di ñu sonal ak sa jooy yi lu xew nee na nga dem tëdd yow rek defal loolu mu jeex nga bàyyi ñu nabante Michel sama xool sonn naa di ko xool muy misère léegi mat na juróom-ñaari at muy sonn kii wax ni mooy sama baay ak jabaram bu dof dinañu fay li ñu def waat naa ko daañu ko fay
naka mu soo muñu ba pare góor dama soxla fetal àndal xam nga ñi li nga may laaj baaxul ndax loolu xam nga ko léegi laa ko bëgg mën naa ko fay topp ma ay Nuura gisoo ni maa ngi seetaan sama feuilleton nga ñëw dindi li may seetaan nu mu la neexee dama seetaan télé sa néeg ndax man damaa war a seetaan sama émission. déet teg ma see rus tuuti rus ma si dama bëgg nga may soo jàmm bu ndaw ma mën a seetaan sama feuilleton lii kenn xamu ko du xam nga li bu baax mën naa nekk sa yaay yow sama yaay waaw dëmm bu mel ni yow maa ngi ree ndax lii may gis ni dëgg la hey yow xale bu réew bi mayuma la ngay wax noonu wax sama yaay soo waxaatee benn kàddu ma mbaj la léegi Yves baal ma bàyyil ma lijjanti ko yaay lijjanti ko gis nga ni kër gi kenn joxu la fi cër sama rakk Nuura sax dalaa bañ yaay nan maa bëgg a rey teel sama doom kenn du dee fii tey ma ne yow dëmb bu màggat bi ak sa doom sama doom ji ngeen bëgg a rey wante bi si leen fi dese ci kaso bi ngeen di dee defuñu ko fi dara sa doom dafa tàmm dafi fi dof yi caaxaan day dof-doflu caaxaan maa ngi fi woon gis naa lépp bul wax lu la neex xam nga ni xel ni sama taaw bu jigéen bii wóor na la ni sama doom ji jigéen ji mooy doon alalu misel looy cëppi-cëppi waaw bon lii nga ko wax loolu nga ko wax ba tax mu réew joxuma benn cër ba pare may nu fenn fu nu noyal si kër gi yow mi xam lépp sama wujju ubbi sa bët yi sa doom ji xaw ma lan la xaw ma nit la wala leneen ndax xam nga li sa doom ji def xamoo lu muy def taxawaalu ak ñu bon ñi ak doroge yi ci koñ bi loolu mooy liggéeyam waaw góor yéen a ngi fi di coow ba léegi bés bu nekk du jeex mukk Michel Sandrine moo ko jëkkewaat moom la nijaay ana la xam nga li muy nettali nee na doomam ju góor woyu bi nee na mooy doon sa alal ji yëpp gis nga nu mu wax maa ko wax tamuy dëgg Michel maa ko wax ndaxte dëgg xaaral la xaaral foo jële ngay waxu miraas léegi Sandrine moo ko tàmbali nii lay def bis bu yàlla sax si kër gi jàmm mosu fi am lii du dëgg ci sama biir kër gis ngeen ne deewaguma ngeen di werante sama donn da ngeen ma bëgg a rey ma dee yéen ak seeni doom ci sama kër yaakaar ne noppil su ma liggéey jee ba wàcc rek nii la rek ci yow ana sonn naa
réccu naa lu ma leen doon takke. nijaay bul wax loolu. yéen a ngi may bëgg a yóbbu alaxira. moom moo ko tàmmali. danoo nekkoon suñu jàmm si kër gi. nga dem jëli doy na. ko andi ko bés bu yàlla sàkk ñu xuloo ñun ñaar. bés bu yàlla sàkk xuloo sonn naa si. demal jëla say bagage te nga dem. lépp dina jeex. aha lépp nii la. dina jeex. baax na xaar leen ma fii ma ñëw léegi. xaaral yow sa bopp ngay tiital. Michel waa lu xew xalaat ci moo la jàpp. bugguma cee wax. Michel ñoo jàngandoo dama la def comme sama doomu ndey mën nga ma wax lépp ay ca waxal. dama am naqar sama kër. xaaral waxoon nga ma ni ñaari jabar moo la gën a. dama doon fen. dëgg la. li ma yaakaaroon ci sama ñaari jabar yi amul. dañuy xuloo werante bu dul jeex. man duma noppalu. xaw ma nu may def. duma noppalu. safara la. xam naa gis naa li ngay yëg ci sa yaram. sama ñaari doom yi xamuñu fuñ jëm. liy dëgg mooy xaw ma lu ma war a def. xaw ma lan laa mën a def. ngir mbir yi jaar yoon. xam naa li ngay yëg. déedéet yow mënoo xam. benn jabar nga yore. man ñaari jabar yu bon laa yor. xam naa ni benn jabar laa am. xam naa li ci kër wujje ndax dund naa ci xam naa li ci biir. loolu musoo ma ko wax. bëgguma ci wax ndax dafa metti ci sama dund moo tax. xam nga sama xarit. loolu moo tax ma bëgguma woon nga dugg ci ñaari jabar mais danga mës a dëgër bopp. waaw dama laa waroon a déglu. waa déglul lii am na ba pare. loolu warul tax ma mere la. man chrétien laa awma benn yoon pour àtte la. jërëjëf. déglul nanu sant yàlla. ndax yàlla baax. Jésus Christ moo ma dindi ci naqar bi ma amoon ci samay waajur. samay rakk yu jigéen ak samay doomu baay. moo ma jox doole bu ma mën a baale dundaat bu bees. tey jii maa ngi sant yàlla. am naa mbégte. maa ngi ci jàmm bu baax. def na lu bare ci man. ndax tey def na ma nit bu bees. am naa mbégte. am naa jàmm. xam nga yàlla dara tawu ko. li mu def ci man mën na ko def ci yow tamit. dinaa la ñaanal. léegi joxal sa bopp Jésus. di nga gis lépp dina baax. dégg nga. defarul nu julli. mani déglu ma bu baax. tey laa la koy mujjee wax ak yow sa doomu woyu bu bon bi du musa tekki mukk ci àddunaam. du doon dara ci àddunaam. ndaxte sama buur bi. sama soppe bi. sama xol bi. mooy doonu lépp. dégg nga dugal ko ci sa bopp bi ba mu wóor la. yow yaag sa doom du ngeen fi am dara. lépp lu fi ne dañ koy jël. lii sax dañ koy jël. yéen dootu leen amati dara. yow ak sa doom du ngeen fi am dara. du ñoo ngi fi. nan xool kum gën a bëgg. lu ci sa yoon su may màndi yaa ma yóbbee lii tey su ma nekkee ci jëf ji dëmm bi kon ni ngeen di wax sama ginnaaw ndaxte dinaa la rey sa doom dem tëddi kaso yéena yàq sama àddina doom yow noppil tëddal dinaa rey ñaar ñi ñoom nga gën a bëgg ko sama yaay ak man. baal ma Yves bu ko def baal ma Yves yërëm ma mi nekk sa yaay yërëm ma tuuti.
Yves yow rek yaa ma dese te dama laa bëgg ñaan ma yàlla bëgg nga dem kaso ngir yàlla. déglu sa yaay Yves. ay sama doom Yves xaaral Yves baal ma Yves sama doom nga bàyyi leen ñuy dund rey ma ndaxte lépp luy ñëw maa ko def. tey nga ma def doom papa. papa masoo ñoo bëgg maax sama yaay dañoo musa nekk ci naxar ci kër gi at yi yëpp lu tax ñun papa loolu moo tax tey ma yàqu lu tax papa lu tax yàq nga sama àddina. Yves Yves baal ma déglu ma Yves am nga dëgg fépp am nga dëgg sama doom soo amee koo war a rey fii man mii la di sa baay Yves baal ma bul rey sa rak ak yaayam. Yves Yves déglu sama doom dama ne nga baal ma xool ma baal ma sama doom ci lu ma la def lu metti baal ma bu leen rey maa ngi door a xam yonente yàlla Insa yaakaar naa ni dana ma dimbali ma soppi ni ma doon doxale du nii nga ci mën a génne déglu ma man mii di sa baay jox ma fital bi. jox ma ko déglu sa baay jox ma. baax na yaay ana maa ngi lay jéggulu dama laa yàgg fàtte ci kër gi te li ma waroon lépp sama digganteeg yow def na maa ngi ñaan yàlla bu njaboot gi fay ndax sama sàggante